bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al Mouridiyyah FM ngeen di bës fii ñu bind s'abonner mbokk yi sunu borom subhanahu wa ta'ala ay xéewalam lu mag lu rëy la bokk na ci xéewal yi gën a rëy yu mu defal ay jaamam yónni gi mu yónni muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ci nun moom mi nga xam ne moo nu génnee ci ak réer gu tar génne ñu ci ak sànkute gu tar jëme nu ci ngëm yàlla subhanahu wa ta'ala jëme nu ci ak leer ak feeñam jamono sallallahu alayhi wa sallam mooy yiw wi gën a rëy di mbégte mi gën a rëy ñeel mbindeef yépp waxuma la aw xeetam mooy xéewal gi gën a rëy ñeel mbindeef yépp ndax feeñu jamonoom ak tàmbali la ñeel jeneen jamono ju bees ju bokkut ak jawoon keroog bi nga xamee ne jullit ñi gàddaay nañu dem Éthiopie ca an-Najashi ba ñu demee Jaafar ibnu Abi Talib Jaafar ibnu Ali ibnu Abi Talib daal ne ba ko an-Najashi laajee ne ko diine ji nga xam ne moo tax ngeen tàqale kook seenu nit te dugg leen ci sunu diine muy diiney nasraan te dugg leen yi ci diiney yahud diine jooj yi mooy jan sayiduna Jaafar ibnu Abi Talibin def na ko yow an-Najashi nun dañoo nekkoon aw nit wu réer daan jaamu ay xërëm yoo xam ne noo ko daan yett suñuy yoxo daan lekk medd daan jooxe di jëf ay ñaawteef daan dog ak bokk daan ñaawal ak dëkkandoo ki am doole ci nun di lekk ak a jël àq yi ki néew doole ci loolu lañu nekkoon ba yàlla yabal ci nun ab yonent boo xam ne ci nun la bokk xam nanu ko xam nan aw askanam xam nan ak dëggoom xam nan ak kóoluteem xam nan ak fegoom mu woonu ci ñu wéetal yàlla subhanahu wa ta'ala jaamu ko te summi ko ci xërëm yi ñu daan jaamu te fekkoon sunuy baay ak sunuy maam daan ko jaamu muy ay doj yoo xam ne ñoo koy yett bi mu ñëwee moom muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu digal nu nuy dëggu nuy matal kóllëre nuy jokk mbokk di rafetal ak dëkkandoo di fegu ci mboolem yu xaraam yi ak yu ñaaw yi ak tuur deret di fegu ci ñaawteef yi moytu seere neen ak di ko wax moytu lekk alali jirim moytu xas jigéen ju sangewu digal nu nuy jaamu yàlla rekk te bañ koo bokkaale ak dara digal nu nuy julli ak a joxe azaka ak a woor ci lee lañu fekkoon ci lii lañu indi kon sallallahu alayhi wa sallam bu ñu dee bàyyiwaat xel ak feeñ ak jamonoom dañu naan mees na ca jànge bind yu baree bari bu fekkee am nañu ak dogu ci taxaw temm ci royaat aw doxaliinam ak ay jaar-jaaram tënkuwaat ci leer gi mu indi ak njub gi mu indi li ñuy njëkk wax nag mooy fàttaliku feeñuk jamonoom du feet ba ñu koy jàppe bidaa ci diine bidaa bu ñaaw ci diine waaye xëy na taxaw la rek ngir fàttalikuwaat ak dundam ak i jaar-jaaram ngir mën koo roy képp donte ci jamono yépp lañ ko war a roy sallallahu alayhi wa sallam moo tax bokkul ci maandu matale dal ne fàttaliku feeñuk jamonoom lu xaraam la lu ñaaw la ak nuñ ko mën a defe donte it du maandu ne ak nuñ ko mën a defee it dagan na loolu it dug maandu day taxaw rek aju ci ki koy def jubluwaay ba tax mu di ko def ndax dëppoo na ak principe bi diine ndax jamono yam koy def defu ci lenn loo xam ne diineem tere woon na ko ko alquran tere woon na ko ko as sunnatu tere woon na ko ko comme ni ko kenn ci ñi koy woote wax di alxaaji al cheikhu alxaaji Malick Sy
dafa wax ne ala azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu na ngeen màggal feeñu jamonoom sallallahu alayhi wa sallam waaye bu ca lenn lu xaraam rax bu ca kenn jeng jëm ci ak xaraam moo tax bu fekkee jubluwaay ki koy def moo doon sàkku tuyaaba ak fàttali ko waat ay jaar-jaaram ngir roy ko sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg ku ko xaraamal baa mu ñaawal ko xatal na lu yaatu te xaraamal na lu dagan alcheikhul xadim wax na ne taazimuhu bis sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazimi màggal feeñu jamono sallallahu alayhi wa sallam ci anam gu dëppook sunna boo xam ne dafoo jël lu alquran di tere lu yonent bi alayhi salaatu wassalaam tere mën na la sababal dugg aljanna te mën na sabab dolli ko say xéewal bu fekkee sellal nga ci anam ba nga koy defee yàlla nañ ko sunu borom subhanahu wa taala defal waaye noo ngi jaale Sénégal gépp di jaale rawatina gox bi ñu nekk ci tiis bi nga xam ne dal na sunu kaw réew mi ñàkk lenn ci ay doomam ci sunu géej gi muy loo xam ne lu tiis la lu doy waar yàgg naa am waaye bii gën naa doy waar yal na leen sunu borom subhanahu wa taala jéggal te yërëm leen muy loo xam ne it ñëpp a war a wax ne na fi yem ñëpp a ko war a wax ndax saa bu indee ay conséquences réew mépp a koy yëg njaboot yi danañ ko yëg way jur yi danañ ko yëg ñëpp danañ ko yëg moo tax dem gi ci boppam la ñëpp war a wax ne na fi yem ak lu ko mën a waral yi ñuy wax ne moo koy waral te mooy aw dundiin wala wag koom-koom ñaar yooyu benn waru cee tax ñu di ko jëndee lu mel noonu bakkan dafa foor suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka bu leen di tàbbal seeni yoxo ci lu leen di alag te loolu ku ne xam na kii dem ci diggante sikk sàkk la nekk xam na ne mën naa àgg waaye mën naa bañ a àgg moo tax comme da ngay sikk sàkk bàyyi moo gën aw dundiin lu mu tar wala lu mu metti metti warees koo jëndee loolu ak ñàkk it lu mu tar warees koo jëndee loolu waaye ba nga xamee ne it suñu borom defal nañu wërsëg defal nañu xéewal ba kenn àggul ci genn ñàkk gi ba mu koy jaral loolu sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy fàttaliku di waxtaane ay jaar-jaaram ak jikkoom moom de bu daa dox lépp daan sàkku ci moom doon wurus ngir mu moom ko nga xam ne mënoon naa nekk ki ëppale koom-koom ci gën a bari le ci àdduna waaye bokkoon na ci ñi gënoon a ñàkk nga xam ne daan takk biiram ngir xiif waaye lépp mu doyloo ko doyloo lu ko suñu borom subhanahu wa taala wërsëg te yam ca saalitul benn yoon ci moom la ñu war a roy ak ci suñu mag ñu baax ñi nga xam ne dañ daan dund ci ak fegu dañ daan dund ci ak doylu waaye nag ñi nga xam ne ñoo jiite war nañoo jël seeni responsabilité lu yàggul dara doon nañu alerte ci ne réew mi nee nañu li ëpp ci réew mi ay ndaw lañu moins de 34 ans lañu lu mel noonu nag war naa tiital ñi nga xam ne ñoo jiite ci ñu jàngalaat ndaw ñi te yar leen te former leen ku gis lii xew ci période bi nga xam ne ci la yu mel noonu lu bari di amee ngay xam ne problème bi li ci ëpp ci njàng mi la ci éducation bi la ndax boo xoolee ci période bi nga xam ne ci la ñuy féex nga xam ne jànguñu muy vacances yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci classe primaire bi nga xam ne ay xale lañu ñoom ngay gis ci mbedd mi ñuy jaay ndox ak yu ni mel bu dee ñi nga xam ne mooy ci école ba dañ leen doon théorie képp jàngaluñ leen loo xam ne bu ñu génnoon ba féex mën cee jàpp bu dee ñi nga xam ne ñoo ne ci yeneen classe yi nag waxi nopp bu dee ci jigéen ña dañuy dem di jànqu ji di liggéeyi mbindaan ak yu ni mel bu dee góor ña sam daj dimanche ak yeneen fan yi ñooy fees dell place yi nga xam ne da ngay seetlu ak vide boo xam ne moo nekk ci ndaw yi réew mi nga xam ne defuñ dara dañoo nekkoon ca école bi tënk leen rek waaye bi ñu génnee yëg ne defuñ dara ku toog defoo dara nag sam xel mën na laa xiirtal ci lu nekk moo tax ñi nga xam ne ñoo yor réew mi féetewoo njàng mi nañu xoolaal programme bi ñuy jàngalee ndaw ñi jàngal leen waaye yar leen waaye former leen ba bu ñu génnee donte benn fan la ñuy noppalu ñu am ci lu ñu jàpp lu wóor mën koo dimbalee seeni wayjur yal na leen sunu borom jéggal te yaram leen te may seeni wayjur ak seeni njaboot xoli muñ allahumma salli wa sallim wa barik ala awwali qaabilin littajalli min alxaqiqati alkulliya wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa walah
ما شنفت الآذان من وصفه الدري بأقراط جوهرية وتحلت صدور المحافل المنيفة بعقود حلاه. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا توثر أحدا علينا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين. بسم الله. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Alfidiya Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner bi fiika ya Allah